bul taayal mukk dunduk àdduna gàtt na lool. bul jëw, bul ngistal, bul naw say jëf, bul iñaan, bul rëy, bul ñàkk yërmande ci nit ñi, bul bëgg ak yëkkatiku ci say moroom. képp ku boole yi wala mu am ci benn alkuna, li ko waral day tax say jëf sunu borom du ko nangu, da koy delloo. al imaamul Xazaali radiyallahu taala anhu andi na ko, nee na ab xadis la bu jóge ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. moo taxoon sayiduna Muaaz ibnu Jabal doon jooy radiyallahu taala anhu. fi la tàmbalee, yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam daa war ci kaw gëléem. sayiduna Muaaz radiyallahu taala anhu war ci gannaawam. yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam xool ci kaw lu yàgg ne ko, maa ngi lay bëgg a nettali Muaaz loo xam ne boo ko wattoo dana la jëriñ, waaye boo ko wattuwul sawlay dagg na fa yàlla subhanahu wa taala. daal di koy xamal ne juróom-ñaari asamaan yi, asamaan su nekk am na malaaka mu fa nekk muy seet dara ci juróom-ñaar yi ma wax. bu ko gisee ci say jëf du jàll, am na muy bu ko gisee ci say jëf du jàll am na muy seet jëw ci say jëf, am na muy seet ngistal, am na muy seet aaw, am na muy seet kiñaan, am na muy seet rëy, am na muy seet ñàkk yërmande, am na muy seet bëgg ak yëkkatiku. loolu moo tax sayidna Muaaz radiyallahu taala anhu di jooy, jàpp ne kenn du mucc. yonent bi itam sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam di ko gën a dénk muy téye aw làmmiñam ci ñëpp, rawante naag ñi mokkal alquran tey gën a góorgóorlu. su ko defee nu delluwaat ci teggiini, ndax ñu nekk li mujj ci téere bi. bokk na ci di ittewoo lépp lu ñu wax ne day maye mujj wu rafet. mel na sunu borom may nañu ko ci téere bi, yàlla na ko may ëllëg ci ak mbaaxam ak yërmandeem. masaalikul jinaan, yooni ajjana jeex na. maa ngi sant yàlla lool ci jeexal gi mu jeexal ak matal gi mu matal téere bi, mu nekk téere bu rafet ba mel ni wurus wala mu dàq. li ci nekk lépp mooy luy setal ab xol ci ayib bi. daanaka doy na ci téere tasawufi lépp ci baaxu yàlla subhanahu wa taala. yàlla na ci def barke, def ko mu doon yoonu ajjana ci bépp murit bu soobu. defal ma sama tiyaaba muy ngërëmul yàlla ak njëgalam, ak i mbégte ak i leer ci bàmmeel ak kóolute ci bis boobee ñuy jàq. tey saxal dàkk di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, moom mi yéwénal mbiri ay mbokkam ak kudul mbokkam. julli goo xam ne da ci dugalaale képp ku koy roy, li fekk sunu borom mi ngi may jariñ man mi ko def ci sama xam-xam ci ak baaxam, may am mujj gu rafet. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. maa ngi baalu àq ñëpp ci waxin wi may waxe, tey ñaan lépp doon ngërëmul Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu, te ab liggéeyam bu koy bégal ak i muridam yëpp faw ci barkeem ci lu dul benn nax-nax. kon meññatul masaalikul jinaan foofii la yam. yàlla na sunu borom defal dégg akuk topp bi jaahi Cheikhil Xadim.